asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info actualité oblige te ñu fii si Guédiawaye fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal nekk ki nga xamante ne moom mooy Paulin Balla Gaye 2 ñu gis ni ñoom ñu ngi ci préparation yi ñoo ko préparé ndoo ba ci cëppaandaw ga mën nañu wax sax ñu ngi ci fin bi combat bi jour ji mooy 2 côté préparation bi Ndigal maa ngi lay ziar. di nuyu Aba sama doom bi Aba Kara di nuyu sama soxna Aïssa di nuyu sama yaay di nuyu sama famille di nuyu sama patron Balla Gaye di ko ñaanal jàmm bu baax di ñaanal boo ñaanal jàmm lamb ji moom préparé amul fi ko préparé ay mois am 2 jours pare nañ ko wax dëgg yàlla def nañ woon lépp wax nañ woon wax tey sax li muy yoon na kon li ma soxla dama bëggoon bàyyi ba après combat bi nga ñëw ma def exclusivité bi pour defal la ko wax li ma doon wax fan laa ko tegoon mais comme da ngaa ñëw te yow man ko mën ma la def ndax man a zoti li nga bëgg mais li ma la mën a xamal daal ñun dañuy wàcc ba pare ngeen xaar suba incha allah mais boo déggee à chaque fois ñu naan Balla Gaye dafa blessé bu subaa ñu ne Boy Niang dafa blessé xam nga ñoom ñaar def nañ open press ba cappaandaw mais am nañu bari nee nañ ba tey gëmuñu combat bi dina am. waaw combat bi mën na bañ a am ndax yàlla moo dogal lu ko ne mën na bàyyi ba jour mu lay Boy Niang wala wala loolu yàlla wax mën nga suñu ndogal yàlla moom kenn mënu ko mais bu dee si côté blessure yaram ñoom ñaar kenn mënu suñu blessé ndax tey soo xoolee man nag tiitoon naa si wax dëgg yàlla avant lii danaa dégg ay rumeur mais ba gi dee ma seetaan ne Boy Niang open press mu daw ma seetaan Balla Gaye mu daw xam naa ñaa ñëw blessé ma léegi nag moo fi ay tappale des tappale ku fi ne da ngaa bees da ngay tappale léegi nag lan moo des muy wàcc te ñu pare nañ pare nañ fullama pare nañ moralement pare nañ mystiquement pare nañ entraînement pare nañ dooleement pare nañ daan ma incha allah. ñu gis ni combat bi bee passé Aziz Ndiaye dafa mel ni comme si c'était que ni kii lañ ko gis ñu ko woon bu baax ñu gis ni combat bi Aziz ñëw Baye Ndiaye ñëw borom kagul bi ñëw mu nekk benn retrouvaille boo xamante ne ci Balla Gaye Boy Niang moom moo ko jar te gis nañu yéen keroog ni ngeen def ci open press bi Boy Niang moo ko jar wala adversaire bi ngeen di bëreel luq ñuur bu gars yi di wax moo tax ngeen koy sóoraale. non Aziz Ndiaye mos sa bàyyi bëri lay mën a fay fekk wala fenn wala wéré xam nga lu ma wax. Aziz Ndiaye Balla Gaye dawam sa jour Balla Gaye te li Aziz féete Balla Gaye ku ne sa ñoom amul ku mel ne Aziz Ndiaye fay waaw ndax Balla Gaye Aziz Ndiaye da ko téye uuf bëgg ko te yàlla tax ñu ànd bu sérieux ñun ñaar kon Aziz tey day dem combat bi suba mu ñëw tey noonu daf ko jàpp lañ ànd leen boole woon yàlla na ko leen dara tax bu dee côté combat bi non ñun ñooy màgg te ñun ñu doon ay booy Balla Gaye te ay mag yi te mën a wax donte Balla Gaye suñu patron lépp mais ay mag yi te mën te man comme mel ne man ngay bàyyi sa kër bàyyi sa njaboot génn dem si dara man su ma leen dara damay ñëw man mënu ma defal man damay def wala ma bàyyi mais man sama xuloo sax noonu damay xuloo yow jàppale wala ma bàyyi man mënu ma defal léegi nag suñu duggee si combat bu toll nii Boy Niang làmmiñam bu rëy dëgg la am géej ay victoire kon c'est normal que ne ñu préparé ko respecté ko te tey day bëre suñu kilifa te affaire xale affaire ñàkk fay lañ mën a wane pour Boy Niang am suñu dara mais bu dee fu la fay daal bëre jox rek Boy Niang moom am na si Balla Gaye looy wax ne lan moo tax nga ne ndax dégg nañ moom mu ne 1 minute la ko may Balla Gaye ne bu taxawee xaar 1 minute yooyu noonu su ko gisul la 14 août waxoon naa ci ma ko waxee laa génne waxul dëgg ngeen la dafa laa génne waxul dëgg 1 minute mu see daan Balla Gaye Boy Niang du may Boy Niang lamb ji dafa mayee dafa def man lii man gis nga man du ma bàyyi tey xam nga tey la daan vendredi si ngoon samedi bi dox après lamb ji day am vaar day am Boy Niang benn songu la seq ak Balla Gaye suñu jàppante premier jàppante bu lamb ji yëpp maa la ko wax fii Boy Niang Balla Gaye abit yëkk tàqale leen di yëkkat seen loxo yëkkat loxo Balla Gaye lay wax ni nit ñi foofu ñu bàyyi xel kan mooy Boy Niang barki yéen ci bokkantu lamb ji dafa des fii ak benn fan après vaar dafa am dama ne Boy Niang Balla Gaye suñu jàppante Balla Gaye Boy Niang daw génnaal ba génn si jàppante bu njëkk bi lamb ji décision arbitre lay jeex décision arbitre da nga wax loolu du taxaw Boy Niang du taxaw Boy Niang benn songu la seq ak Balla Gaye kon benn song boobu bu ci jàppante ak Balla Gaye lam yaakaar amul ndax dafa ne jàppale benn mag lay bëri lam yaakaar amul du songu du jàppante waat jàppale boobu jàppale du def fula lay defal te Balla Gaye tamit def na si lamb li war def ba mu dee songu tëjëm dóor ko daan ko da ko def ba mu dee songu yëkkati da ko def ba mu dee songu mënoo da ko def kon pourquoi pas mu ñëw si Boy Niang nekk di songante ak xëccante tey ñëw taxaw dëggal ko Boy Niang ñëw ñu bëre su Boy Niang daw mu dox ndànk jox ko du daw di ko topp su lamb jeex ñu yëkkati loxo mu dem ñibbi ok parce que loolu la fi des parce que stratégie bi ñu teg ñun xam nañ ko ay saako lañ ko tegal ay saako pour ni ñu war a débarquer si ginnaaw moom ay saako lañ ko tegal di ko entraîné muy daw su dee saako bi doo dem saako bi doo arrêté loolu lañ ko tegal Boy Niang man dama mel ne maa ngi kër bu ma la Balla Gaye man ndigal parce
parce que man nit ki su may wax si yow dafa fekk ma lay gëstu di la xam. kon da ngaa gëstu Boy Niang. tàppet la fi muy entraîné da faa dem. ragal la. am na kattan am na ñaar nañ ko mais jëmmi Boy Niang moom parewul mentalement pare. kon Boy Niang amul fit nga bëgg a wax. billaahi Boy Niang bu ñu demee si mbedd bi mais Boy Niang dafa mën a bëre rek ay ndaanaan nga ne amul fit. ndaanaan ñu bëre yëpp day nax danaan la jëflante ba boobu naan damay nañ jëflante. dañ jëflante science tafatin dañuy jëflante. bu jëflante dëgg la mu xam ka mooy Boy Niang daa jëflante ok daa jëflante laa tege loolu wax ju muy wax la terme bu muy génn lu gëm la léegi bu dee nit ñi ne jàpp na lée sérieux na Boy Niang waxati na nga yow nga ñëw ne azalo mu nax la wax dëgg yàlla moom nax calcul ak xel moo ko gën a mën a bëree si làmb boobu moom xelam lay bëree ak takk mais bëreewul jom bëreewul fula bëreewul jihaad bu koy topp si jihaadam gi mu lay woo da lay nax Balla Gaye nag du ngaa ñun say poulain rek ñun man de kenn du ma nax di ma jihaad loo pour nax ma daan ma du ma ko def kon nag te ñun mënuñu ne say poulain booy bu ndaw na def di teg ay stratégie nax mais nee na bakkanam la ci teg parce que nee na bu fekkee Balla Gaye daa am lu mu ko buuxal na ko wone ci biir géew bi mooy nax ga su xam nga tey bu ko si jumloo lu muy wax noonu làmb la woon dama noon champion bu toll Balla Gaye kenn du taxaw na damay jihaad ok Boy Niang du jihaad du jihaad kon nu mas a jihaad si benn combat ban combat la Boy Niang ma nga dóor nga fayu mu dóoraat nga fay booy dóor booy fayu mu strike kon loolu stratégie la bu ñu ay nax lañ rek li père Diop di wax jël nañ 5 pas si Pikine di leen fay pour ñuy wax Boy Niang ni mu war a naxee Balla Gaye 5 pas 5 lañ jël uniquement pour stratégie nax yan pas pour Guédiawaye wala Pikine loolu ma Pikine lañ dëkk 5 pas lañ jël 5 pas ñii ay géwal la ñii ay kii la ñii ay leneen ñi ngi Pikine conseil Boy Niang nax yi rek nax yi moo la tegal Balla Gaye ay nax Boy Niang yaa ko si combat bi doole yaa ko si bëre mystique la si yaakaar ay pexe te dañ ko fat en parlant de mystique gis nañ fan yi benn vidéo dégool def ko ci benn buy ñu gis sax esthète ngeen ko yéen ñëpp dëgg jël benn ndox du tudd yaay Balla Gaye di ko ci daaj ci affaire yi mais loolu tiitaru leen non loolu dara loolu gis nga ko mais nag dafa rafetlu ci kilifa la dogal suñu papa nag ñu koy nuyu kilifa tey làmb kenn teewu si dem si kuy def dara parce que daa réalité làmb la bokk mais jël fii dañ tamit nga toog toujours devant yaayu jàmbur jigéen ak ñun faiblesse nga toog tudd yaayam est-ce que yaay loolu du ko def dara te yaayam bëriwul quoi dañoo waxante dëgg am nga droit xam tudd yaay mbëri man tudd yaay Boy Niang xam naa wax géej yaay bi ñëpp tudd yaay Boy Niang mun ñi xam naa mais du ko mus laa tudd gis télé bi wax nga tudd fan ngay wax turu Boy Niang dëgg sax naa si tudd amul important nga gis mbëri di ko def léegi muy di bëre yow naa la yow diw nga tudd man daf may dal damay xam sa tur li nga xam si man dama koy xam mais soo ko waxee dama la xaar parce que amul important pour man te yaayu jàmbur mère boobu jur Balla Gaye kese dafa jur ñoom seen ñu dugg ci làmb sooy def da ngay calcul yooyu quoi li ngay def da ngay calculer am na doom boo xam ne xëy na sax xamul sax loolu sax ay làmb te yaay moo ko jur kon soo ko tuddee yaa ngi toog ok même boo ko doon def tamit nga def ko sutura parce que àdduna lépp sutura la moo tax loolu amul sens bataille psychologique la si loolu dañoo wane foofu lañ ne ok mais bu suubaa dañoo wane ne yàlla newul foofu ok baat boobu dama nga baax muy bëri yàlla newul foofu waaw mu am benn vidéo boo xam te ni mi ngi circulé 2 jours yi muy seen face à face ba loolu mooy benn ki nga xam te ni moom mooy liñ ne dañoo jël benn gàllaaj jox leen ko jox ko waa kër Balla Gaye mooy vidéo bi circulé gis nañ sax waa Pikine di ci wax loolu nan nga ko gisee mooy vidéo bi nga xamante ni reporter bi doon wax ak Sa Thiès ñoo dañ ko jox gàllaaj mooy vidéo boobu noonu di circulé loolu gis nga ko. non wax dëgg yàlla maa ngi gis ñu si wax ñu nekk si ok te nit ñi dañuy bàyyi caaxaan gis nga nañ bàyyi lu am ñu toog ko lay yow ñoo ngi signé da nga war a signaté ñëwoo Balla Gaye ñu war a signé yow moom nee na loolu problème parce que moom contrat la am ñëw na ñoom def sa contrat yow ñëwoo sa contrat bul lay ndax galaaj bi kon dafa ñëw koy foofu soo koy def yow li tee nga ñëw avant loolu da ngaa ñëwul ba pare kon mënoo ñàkk xam la fa xew buñu bàyyi loolu quoi di fenn di sosol naa da ngaa jox galaaj Dakar naa mooy li ma la wax gis nga mentalement la Boy Niang am pour bëri Balla Gaye signé ak Balla Gaye yomb na mais bëri moom moo yomb ndax tey Boy Niang bi ñu si combat képp ku mu wóoluwul tey xamoon nga ne xaytu Balla Gaye kon dafa doon jël avancé ok mais nit man du ma nangu tey misaal man yow waa jàmbaar di ma tëgg exemple man xam naa waa jàmbaar waa passé nii seen i bëri man nangu fa assisté bëri nit ba si biir maanaam ay waa jàmbaar lay bëri si dañuy bëri place mu parce que mooy kilifa la kilifa jàmbaar si dafa assisté signature yi ñëw taxaw ba ko yàlla war a may na muy ok am na benn malentendu bu am ci Lac de Guiers ak Gouye Gui ñu gis ne dafa am na benn malentendu bu leen dal boo xamante ni nekkul sax ay waxi ñu ngi dégg ñaan dañ leen a xabtal malentendu boobu noonu bu amoon benn message booy jox sa ñaari frères yi muy Lac de Guiers ak Gouye Gui gis nañ sax Gouye Gui présenté na ay excuse am mais malentendu boobu nan nga ko gisee.
non wax jooju moom lu parce que samay grand frère samay kilifa ci ñoom ñoo waa wàcc yoon ñoom tënk ci comme ñoom bu ñu ko wàccee bu ñu ko day xaw a jafe xam naa dañuy bàyyi ñoom Pape Mama ak Aziz Ndiaye dinañ wax ak ñoom mais li gënoon nag quoi li gënoon bu ñu defee erreur tamit la dëgg mën na ko bàyyi comprendre ba pare combat comme dañoo jëm si bis mën nañoo bàyyi ba combat bi mu taxaw leeral mais guy gi tamit li la dëgg wax tamit sa raison la nit ki doo ko tontu doo ko kii brusquement quoi parce que guy gi li mu mën encaissé la dëgg nga xam ne ci kese la quoi mais mal attendé la rek mais loolu di ko daal lamb yi la dëgg ngeen bul Balla Gaye yëgul Balla Gaye lamb ji ñaan dañ leen a commencé xabtal ñun mënuñ xaaroon Balla Gaye mi bëri la ñuy xam loolu ay détails la guy gi mérut la dëgg mérut dañoo kii da xaawoon ko mal entendu la rek dañoo jaxasoo loolu du te ñoom ñaar ay doomu ndey lañu wax dama ne la géej waaye gépp xuloo Balla Gaye boo ñëwee si géew la te Balla Gaye dina ko daal ok beneen bi mooy tamit dégg na benn rumeur ñu ngi ciy dugal sax ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla naan dañ koo jënd Kandji da koo jënd pour ci combat Balla Gaye bu ñaa ba Balla Gaye écarté Fils de Balla dem si guddi ba 3 heures du matin maa ngi Fils de Balla ok ba 3 heures du matin suba ko dina bàyyi ok ñoo toog kër Balla Gaye ñun jënd nga ko koy jàpp dañ bàyyi loolu Fils de Balla amul njëgam mais loolu dégg nga ko dégguma ko ok Fils de Balla ñooñu amul njëgam dafa rek démb tey soog a ñëw ku baax la ku bëgg billaahi Balla Gaye rek la bëgg bañ ko tuddee ko ba woon vraiment Balla Gaye moom moo jël avant abis daa jooy ma xalam man moo ma découragé loo kooku ni ma si Balla Gaye barke Seydina amu si morom si mbër yi may gis kooku amul sogo ci Balla Gaye ñi nga ne ma nga ñàkk fay ndax Balla Gaye moom bu Balla Gaye soxlaa combat bii xëy moom Balla Gaye semaine nag dafa noonu de sax ñu ñëwoon gars yi na ko doonoon sa ngay bëre muy ànd ak moom bu Balla Gaye soxlaa amatul soxla kon loolu mooy li ma la wax bataille psychologique ñu bëgg a dugg suñu biir pour jaxase ñun ëpp nañu loolu ñun amuñ suñu njëg ñun làmb dañ ko bëgg rek di ko def mais du xaalis barke yeneen bi kon tey du ma nangu ko ni nga bëri ni rek bëgg a jaxase famille parce que làmb day jàll boo ñaar li ñu ko xamal ak li ñu mën a wax si njabootam boobu mu uuf barke yeneen bi bu ñu ko waxoon su bëree peut être tas kan boo ñaani billaahi la si wax ni man Pikine la ma ko xam su ma ko waxee su ma doon wax nii na si caméra suñ ko dégloo suñu bëree su làmb jeexee Pikine tas wax ni billaahi loolu ma si wax après mu tas loolu a bi ñun digal ba mu waxee wax ja naa nga ne moo tas bi fii lu waaye xam keneen xam na ko des tànkam dañ bàyyi yooyu Fils de Balla sequt ak kenn dara nit nag ay nit nga am ku ne am nga say nit mais Fils de Balla Balla ngay wut laax wala neexoon man ni ma dara Fils de Balla ginnaaw bi sama rakk la maa ko jawal ma fenn te billaahi su boobu beneen jukko man maa koy di wax Balla kon da nga jàpp ne bataille psychologique ba tey lañ leen di def ay yëf ñàkk fay la ay yëf détail fekkee nit ki bu dëkkee géej am xarit Pikine rek nga ni day jaay nit loolu te Kandji Sénégal la loolu da ko seq ak moom ok ñu nga dañ ko seq ok man ñu seq Kandji man seq laa Kandji kenn seq laa Kandji mais ak ñun ñii dëgg la loolu ñun dañ ay ngaaga quoi ñun man sama ñaawaay bi kenn moo ma ñëwee fekk ma toog may wax caam am na du si wax loolu après combat bi fi may jeexale mooy Cheikh Tidiane Niang def na benn sortie wax ne dootuloo toppati sax ndax ki la daan moom moo ko daan seen combat rek Cheikh Tidiane Niang lan la waaw loolu bëgg naa see wax benn entre parenthèse te laa si mujj wax incha allah bon maa ngi sant yàlla émission bi sant samay ñaari waajur commencé ak émission bi ak Cheikh Tidiane Niang gis sama carrière si lamb si carrière lamb li ma def si lamb comme ñaata combat la xam ay bi dina ndigal pare nga Cheikh Tidiane Niang pare pour suuf du am bu dee maa de si mbër Sénégal Cheikh Tidiane Niang dootul bëri loo wax ni billaahi bu dee Cheikh Tidiane Niang moo de si mbër ndigal dootul bëri li nga man mën a naan dama tax a naan petit bu dee tijjee damay rus Cheikh dama koy wax nga kër gi maa ko sama papa ma ko bàyyi man soxla ma dara damaa bëgg a bëri di bëri Cheikh moom la 2 millions tiital 2 millions 500 moom la tiital mais la moo tax nga bañ 2 millions 500 tamit ndigal bañ Cheikh lamb moo ñu boolewul ok léegi bëggoon naa force jël ko mais ay nit gis nit ki amuloo ko say nit bu métti gis nga bu méttee man da daan métti c'est ça lamb ba war ma ginnaaw ñooñu des ak man du ma am benn simple ndam si sama balde bii rek tax ma yaakaar maa ngi réew mi damay déglu ndigal ba tey man passé wu ñu fi naa ma defal ma def bàyyi ma bàyyi te Cheikh Tidiane Niang bëri moom yal na ko doog a suuf samay nit ñàkk ma barki alxuraan Cheikh Tidiane Niang daanaka may ñàkk kenn yow da ngaa mën Cheikh Tidiane Niang billaahi wallaahi maa ko doole maa ko mën xam nga mais tey li ma si bañ mooy doo dugg si mbir moo xam ne siy dugg ndax nit ñi war na ginnaaw ndax jéppi la ndax lan dañ ko wax digal mu bañ dañ ko digal mu bañ même bu la yàlla mayee ndam safiwul ndax da nga ngay xëpp ndigal ndax lan benn wéccet ko yow bu ëllëg bu ñu la fayoon 100 millions wala 50 millions fan nga jëm donc doo bañ nga naan man du ma ñànk ok
du ma xiif ba tax ma lekk lu ma wut a lekk du ma mar ba tax ma naan lu ma wut a naan Cheikh barke yow bu ñu làmbooleen maa la mën foofu mais réew mi yëpp kenn bëgg sama combat yow réew mi koo wax ma yow mais champion la champion na ko jëmee ca àll ba te bis ni que tey à part de jour sax benn mbër buy bëre simple man ndigal benn mbër bu ñu naan bëre simple yaa ko jël ak yaa ko final yaa ko gëñoo du ma bëre jeex man bëri yi bëri dóor laay bëri léegi comme ñett dama créé sama carrière bes tax man benn victoire la amagul muy soog a ba dama sama victoire yu maye naa ko damaa commencé créé bes tax sama carrière fu may teg sama tànk dama koy xool man ne pour dox bu jóge fee sa bopp rëy bi nga naan bëri la man dégg naa ne nga naan ay café lay jaay man café si laa yor sama soxla man kenn benn nit ñi am xaalis Sénégal gépp may dégg xam ma si bundu kër kenn man du ma ñaan du ma weer jàppale ma lenn may boole moom si àdduna mooy dama am combat ñoo ne jàpp si juróomi bi mais man musuma am ñu jàppale ma dama juddoo sama damaa judd ñeer ma fa ma waree yóbbu ma daara ma jàng xam-xam ne di góor yàlla su ma amul nit ñi njëriñ tamit amal naa ne sama bopp njëriñ ndax am ma complexe def dara man waruma taxawal ñaar sa xërëm yooyu nga def nag bu dee moo tax yaa dina bëri sëriñ si doon jël ñaar ñee leen ndigal nee na du bëri ma amul sa sëriñ bu mën a tax xabtal wala mu neexal ma wala ñu kii ma ba ma jël du ma bëri yow bu gàtt du ma bëri yow du ma bëri say moom acca du ma bëri benn mbëru simple pour mu leer pour ngeen tayi maa commencé parce que acca l'émission tire à sa fin wax dëgg yàlla dañ ko fekk mu dem en traitement mais moom man dama koo lakkal moom sama xarit la sama chéri la te puisque décembre bàyyi ñu dama ñëwaale jël sama cadeau moo tax nag ma cenc ñëwaale di wax lan mooy kàddu bu mu jógee suñu fête baa ki bàyyi ba la deux bala deux ndax la fi même aaw bi sama jib sax mu ne ko fanteer bi ñu ko xof isaan tollu ma dara kon maa moom ñun ñett ñooy ànd non non moom le premier su guddi su ma daa su boo ñaa Balla Gaye bëree ba pare waaw ba Balla Gaye defaral mooy ànd ak moom mooy aaw ah le deux maa yor suñu fête foofu la toll tamit zoo technique tamit zoo technique bëréew maa yow zo soo siir bëréew maa zoo dama ko bëgg sa man fan sama ok day bëri ko day doon bëréew maa yow am na baax ma ma bëri si bëri nan tey comme man booy Dakar la booy Dakar yi laay bëreel mais mbër moo seen dëkk ay téeméer ngay jox ñu lay ñaala ay 250 man ay junni laay fekk ñu soo may ñaala mënu ma loolu sonn naa si booy dañ ma may jàpp di woon ak Géejawaay di woo Touba Ndeween Nangur Njàmbur gépp maa ngi leen woo képp ku bëgg ndigal xamal sama baay ma si jëflante teraanga maa ngi lay ñaan ci daraja yàlla ci màggu yàlla ci kattanu yàlla nga ñaanal ma Balla Gaye de yàlla may ko képp koo ma sa ñaanal wala képp koo ma sa jëflante lu baax man ak yow combat bi maa ngi si tàllal samay loxo nga ñaanal Balla Gaye de Omar Sakho yàlla may ko ndam si kaw booy ñaan moo duggee waaw maa ngi koy dagaan ñëpp waa Waalo waa Seedo Baye Fall waa taay bi suñu Modou Kara yi ñoo Aba Kara suñu Modou Kara Mbacke ñu ngi lay woo nga ñaanal ñu si Abdou Karim Mbacke waa Xalkom maa ngi leen woo bu baax combat bii le premier yitteel nañu lool di woo waa Tivaouane waa Ndiassane sama mbokk nguma ngéwli maa ngi leen di woo gën a jege gën a yey man fa laa dëkk sama ndey fa la dëkk ngeen ñaanal ma Balla Gaye 2 ndax ndamam mooy sama ndam sagam mooy sama sag waaw combat bi yitteel nañu lool di woo waa école bi Balla Gaye yëpp ñu bisu teel a demee sax non violence buñ coow buñ xuloo lu ñu def baax na ñu toog suñu coin may waa ji borom dëj bi mën naa jooy dëjëm te mbër mi pare na Aziz wàcc na billahi dala leen seen xel képp ku bëgg a parier man ndigal maa la jox permettre ku bëgg a pari foot jëlal sa xaalis nga dem teg ku bëgg a dem ci naar bi naar bàyyi leen naar bi di ñëw si làmb ji yéen ñëpp jëlee sa xaalis ngeen teg si Balla Gaye mooy daal insha allah rabbi le premier Balla Gaye mooy gën a ndam isat insha allah maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaan nag boo ñaan ndax su amul jàmm làmb ji am mais di ko ñaan yàlla maa ngi ñaan booy ñaan maa ngi lay ñaan yàlla booy ñaan yàlla nga ñëw isat sa nopp yi tëx doo dégg sa bët yi full di génn laas booy ñaan yàlla nga sa xel mi jaxasoo waaw yow xaaral gàtti booy ñaan yàlla sa tànk yi nagam booy ñaan yàlla ñëw isat sa biir bi daw booy ñaan maa ngi lay ñaan yàlla nga ñëw isat bi fàtte soo gisee déggoo doo xàmme su gisee déggoo wax la yàlla nga jaawal yi nga war a tag si tànk yàlla nga ko tag sa loxo yi nga war a tag si loxo yàlla nga ko tag si tànk yi booy ñaan maa ngi lay ñaan yàlla nga jaawal si yàlla sa ngeen bu réer booy ñaan yàlla nga xuloo sa sëriñ balaa lamb yàlla kànjeeg ñoom ñëpp nga xuloo ñoom balaa lamb booy ñaan maa ngi la koy ñaan yàlla booy ñaan yàlla nga daam amiin